سماء عاملين وجل جميع العاملين مخلصين وجل جميع المخلصين الزاهدين وجل جميع الزاهدين ناصحين وجل جميع الناصحين الصادقين وجل جميع الصادقين فائزين. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fu mbokkum jilit nekk di bàyyi xel jotaayu tawxid muy pas-pas bi di am ci daaray al xaqiqa wala xaqiqa tv te ngeen ko ànd ak seen mbokk Salih Dione Ar-Refani. ñu ngi dellu sëg yéen ci suñu jotaayu fukkeel di weer rek fañ toll woon ci kaweeg suñ boroom wolif barab wolif jamono xam ne soxlaawul kenn jëmum ji rek doy na ko moo jiitu lépp ba muy am lenn amagul du place du jamono du lenn du fenn sëriñ bi di wee ci loolu di ñëw nag ci xam-xamum suñ borom ba mu ne wa ilmuhu xam-xamum suñ borom boobe de xam nga am na lu mu la ci junjoon ne la wa huwal alimu waxoon na la ko ci lu njëkk la ci suñ leçon bi jàll ba ko jiitu xam-xamum suñ borom ba am na lu ñu la ca leeraloon ba taqat leloon la diggante alim ak xabiir sëriñ bi ne ma ñëwaat ci loolu leeralal la xam-xamum suñ borom bi mu ne wa ilmuhu xam-xamum suñu borom bi de ni'ma cey mbaa xam nga suñ borom ak a baax xam-xamam boobe yu xaalifu day wuute al ulum ak xam-xam yi ñu xam ni xam-xamum suñ borom boobe day wuute na ak moom nga ne ko nu xam-xamum suñ borom mel kon suñ bi mu ne la waddaxa leeral na loolu yi leeral na xam-xam ba mel fil jidaali ca suratul jidaal waddaxa leeral na fil jidaali ca suratul jidaal ñu koy wax mujaadala ilmahu al alimu moom yàlla suñ borom mu xam ma ilmahu xam-xamam ba kon sëriñ bi nee na xam-xamu yàlla wuute naag xam-xamu mbindeef wala xam-xamu mbindeef yi boo ko bëggee xam nag leeral na ko moom suñ borom mu xam moomee leeral na xam-xamam ba nam deme ci saaram woowee ñuy tudde suratul jidaal loolu de nag day niroog la sëriñ bi wax ca mimiya boobee ca muqaddamat maqamatu xayril xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun nga ne ko mu ne la fal tasalan suratan najmi sëriñ bi ku mën a way la ku yéeme sax la ci way kon sëriñ bi foofu yi suñ borom leerale xam-xamam ba mu ngi cay junju xam nga waxoon nañ la déggug suñ borom gi ni mu demee ba jox la junju ba ci suratul jidaal gi sax mooy fa mu lay waxe ne qad samia allahu qawla allati tujadiluka an zawjiha wa tashtaki ila allahi wallahu yasmau taxawurakuma bu dee bi nag mu ngi ciy junju fi yàlla leerale xam-xamam bi ni mu xóoteeg ni mu yéemee mooy fa muy waxe ne alam tara anna allaha ya'lamu maa fi samawati wa maa fi lardi mu ne yow yonent bi yow jullit bi jàng alquran xanaa xamoo ne yàlla de xam na mboolem li ci biir asamaan ak mboolem li ci biir suuf nga ne ko mu ne la am na lu gën a yéeme lool sax nga ne ko lan la mu ne la maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum amul ñett ñuy déeyante lu dut ne yàllaa leen ñeenteel nga ne ko est-ce que mu ne la wala xamsatin déet juróom sax illa huwa sadisuhum lu dut ne may leen juróom benneel mu ne la wala adna déet lu gën a néew loolu ñaar ñuy déeyante ba ci kenn kuy déeyante ak boppam di xalam di xalaat wa alimun bi zaati sudur xam na la ca biir dënn ba di ca nux-nuxi nga di ko xalam ak xalaat te waxagoo ko yàlla xam na ko kon kiy déyanteeg boppam sax wala àddina la gën a suufe la gën a néew muy kenn kuy déyanteeg borom boppam sax wala ñaar suñ borom da koy xam
moo tax mu ne wala adna min zalika déet lu gën a suufe loolu wala aksar wala lu gën a bari lu mbooloo bari bari lu ñu ngurumtoo suñ borom xam na ko waaw amut ci maanaam kenn rek illa huwa maahum lu dul ne suñ borom a nga ànd ak ñoom ay namaakaanoo fuñ manti nekk foo man di dugg di déeyante amul caméra surveillée amul maam jihaad ajhizatu tanassut mooy yi ñuy arrêté waaye teer suñ borom moom mu nga jël lépp waaw ay namaakaanoo tuma yunabbi'uhum ginnaaw ga nag topp nag mu xamal leen bi ma amilu yawmal qiyaama bu ñëwee yawmal qiyaama kenn ku nekk la nga doon déyanteeg la nga ca jëf ca ginnaaw ga ak lépp suñ borom dina leen def nga lii ak laa ak lële inna allaha mu ne kon suñ borom de bi kulli shay'in alim xanaa xam na lu ne foofu la leerale kon xam-xamam ba loolu de leer na xanaa kooku kenn gënu koo xam te kenn gën koo xereñ gën koo saw ak xam kenn gënu ko koo xóotle moo gën a xóotle ñëpp gën leen koo saw gën leen koo xereñ le gën leen ko yaatule gën leen ko mattale moom suñ borom ci xam-xam boobee sëriñ bi ne wa huwa taala moom suñ borom de tudd naa kawem ga xalaqal insana moo bind nit wa baadahu ginnaaw loole saaqalahul xisaana mu wommatal ko lan alquran mooy aayaay alquran yu rafet yooye waaw mu ne suñ borom moo bind nit loolu dañ ko war a gëm xam ko moom ko bindee ba noppi nag wàccal ko alquran ngir mu mën caa tënk ak dundam yéenal ci àdduna ak àllaaxira loolu xëy na sëñ bi da ciy junj loolee mu kiyoon ci suratul rahman arrahmanu allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan waaw niroo nañu lool sëriñ bi ne wa alimal alimu maa ngi ci xam-xam suñ borom ba léegi wa alimal alimu suñ borom xam na maatu waswisu la nga xam ne dana jax-jaxal waaw dana ca jax-jaxaw bihi ca loolee an nufuusu maanaam bakkan ya maala naa mu waswisu sëriñ bi ne maa ngi sant yàlla ndax awma luy jax-jaxal sama xol bi waaw loolu itam suñ borom mu nga cay junjaat rek lu mu wax ci alquran alkarim di wax ne wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu mooy fa mu wax ne wala qad xalaqna al insana ñoo bind doomu aadama waaw ay boobu la sëñ bi di junj rek wa na'lamu ñu xam bu wér ma tuwaswisu bihi nafsuhu la ne ca bakkanam boobe wala ne ca xolam ba di ko jax-jaxal wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ñun de ñoo ko gën a jege sax ni buumu xolam googe moo tax suñu sëriñ bi ci ñaareelu bayit bi mu ne wa huwa taala moom suñu borom mu kawe moomi de aqrabul baraya moo gën a jege mbindeef yi minhum lahum moo leen gën a jege seen bopp wa saaqali maa ngi koy sant de ndax moo ma wammatal lan xiraaya samay bernde waaw ma wammatal samay bernde zahir ak bernde baatin waaw ndax bu ñu tuddee bernde rek ñëpp dem ci taalibe mi muy murit yi waaw waaye nag ëllëg garaaw wala al axiratu akbaru darajatin akbaru darajatin wa aksaru tafdilan waaw kon nee na suñ boroom moo gën a jege nit ñi seen bopp mooy rek mu nga cay junj wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid waaw jooju alquran wax ne maanaam yàlla leen bind doomu aadama xam li jax-jaxal ca maanaam dënnam boobe wala ca bakkanam boobe suñ boroom war na ko mën a xam ndax moo ko gën a jege buumi xolam ya waaw te daa mel ni fil gi nga monté ci courant bi mu jëm ci ordinateur bi wala télé bi balaa muy yegg ci télé bi wala ordinateur bi day jaar ci fil gi te fil googu nag foofu nag la yàlla nee na moo ko gën a jege sax doomu aadama kon xanaa da ngay wax ne sax moom day xam mbir ma balaa muy yegg si waaw loolu nag leeralu xelum doomu aadama la rek sëriñ bi ci xam-xam suñ borom ba léegi mu ne alima suñ borom xam na ma mada li jàll li wéy wa ma yaati ak li ñëw wa ma xaana ak li nga xam ne moo jot
ci liñ toll suñ borom loolu lépp xam na ko xam-xamam bi comme liñ la waxoon rek leeralal nañ la ko ca bu njëkk ba ba ñu leeral tëru al alim muy suñ borom xam-xamam bi bokkut ak xam-xam doomu aadama day xam xëy na lu paase muy taarix wala am lu xew tey jii nii mu xam ko te sax day xew ba pare mu doog ko xam waaye xam nag lay ñëw loolee de ku ko suñ borom xamalut mën na ko xam da sax du lépp la xamle loo xejji buur bi laq lay yëf la sëñ Musaa Ka waxoon kon suñ borom xam na li weesu xam na lii ñëw xam na lool tey lii woya di sëriñ bi nee na suñ borom day dana gindi man naxaahu képp ku ko jublu al aqwama yoon wa gën a jub suñ borom daal ku ko jublu wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin ñi nga xam ne dañoo jihaar ci suñu yoon wi maanaam xeex ak seen bakkan rek jubluñu wàcc wan àddina ginnaaw wan bakkan ginnaaw wan bànneex ginnaaw danañ leen fay lu ñu leen di fayee mooy danañ leen wan suñu yoon wu jub wa moo tax sëriñ bi wa yahdi man naxaahul aqwama ku ko jublu mu gindi la yoonam wa gën a jub as-siraatal mustaqim kon daal suñu boroom a ngi noonu ca xam-xamam ba suñu boroom a ngi noonu ca kawem ga suñu boroom a ngi noonu ca sellam ga ca doyloo ga ci boppam wolif lépp loo xam ne nii mbindeef la wala leneen ak leneen ndax lépp ci moom la jógee sëriñ bi di leeral xam-xam suñu boroom ba léegi mu ne walay sa yasqutu du rot la yaadun lenn mutlaqa ci ak boyalu lenn du rot illa bi ilmi mu'taqin lu dul ci xam-xamu ka nga xam ne moo goreel maanaam aji goreel la xad atlaqa nga xam ne maanaam itlaaq na maanaam boyal na bu ko defee rek loolu itam junjoon nañ ko ay jamono ca ba ñu leeral xam-xamam boobee mu ngi ci junj rek aya bi mu wax ci alquran wa ma tasqutu min waraqatin la illa ya'lamuha amul xob wuy rot loolu nag daa tudd xob rek waaye lépp pusoog lépp wala pepp amul xob wuy rot illa ya'lamuha lu ne xam na ko wala xabatin déet sax ab pepp waaw pepp ak ni mu ndawee fii zulumatil ardi ca lëndëm guddi ya am ne guddi ga lëndëm na këriis am pepp bu jóge ca kaw rot wala rat bin déet lu tooy wala yaabisin wala mu wow illa fi kitaabin mubin lu dut ne yàlla noté na ko xam nga ko kon xam-xamam boobi daa dajale lépp mel ni dañoo laaj sëriñ bi fu xam-xamam suñu borom ba nekk mu ne walawxul mahfuzam joojee muy alluwaay mahfuz ja fii mu nga ca moom kullu ma arada lépp lu mu bëgg aw yuridu wala mu nar koo nam kun musallima kon jébbalal suñ borom lépp rek waaw jébbal ko lépp te xam ne lu am rek bind moo ko dogal kon ca lawxul mahfuz googee lépp la muy wax ci alquranul karim naan fi lawxin mahfuz kon mboolem lu mu nam wala mu nar koo nam lépp lu nar a am daal mu nga ca lawxu mahfuz joojee mu tënk kon daal jébbalul jox ko sa lépp rek sëriñ bi fa mu tàmbalee woon ci wane kaweeg yàlla gi mu mel ni da cee dellu siwaat mu ne wa huwa ala al arshil azimi zustiwa kaweem gi suñ boroom tax na ci arash la muy màgg-màgg te moo ko bind sax nag xanaa ci ñun ñii lay màgg gën màgg googee waaye suñ boroom lépp kii ci moom ndax moo màgg lépp ca aras gu màgg googee justiwa boromuk yamo la bi ma yaliqu ca la yelloog moom ci yamo wa alal mulki xtawa ba noppi nag maanaam lambo nguur ga mooy moome nguur googee gépp lii itam ab mazhab la ci wàllu woow yi ndax maanaam suñ borom yi dañu wax mazhabu maanaam
as-salaf mooy at taslim waaw li ñuy wax naan maanaam wala at tafwid mazhabul salafi aslam wa mazhabul xalafi ahkam maanaam ñu demee ni al imam Malik buñ leen laajaa woon suñ boroom alal arsh istawa nuñ koy déggee ku demee ni moom solo nañ ci moom mu naan al istiwa ma'lum wal kayfiyatu majhul wal su'alu anhu bid'a kon dañ daan ñoom taslim ci loolu rek na ko yàlla waxee rek ñu ne bi maa yaliqu waaye sëriñ bi ci xam-xamam bu xóot ba leeralal nañ ko ci baytu njëkk yi ak loolu ñu indi woon ci sindi di delluwaat ko ci alquran kon daa yaakaar naa mën nañoo tënke foofu rek ba dellu siwaat wéyal ci wàll googu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu